rajo bi jaamu seeni soxla. li ci yéen i kay. yegg si nañ ci fas yéene ci dalal jaamu séeréer bi Seydina Omar Ba ñu ngi lay nuyu. kii lay fay Abdoulaye naka suba si. sant alhamdulilah am nañu mbégte lool feggoog yow. waaw fii la ëpp Abdoulaye. askan wi yaa ngi feggoog ñoom ñu ngi lay taataan baatu askan wi bëgg a gindeeku leerlu ci leeru jamono Walf Quotidien lu ñu xëyee tey. waaye yéen kay gir Walf Quotidien dafa xëyee dellu soit ci manifester yi nga xam ne opposition woote nañ ko ni ki tey ji mu doon manifester jàmm ngir woon Sénégal ne Sénégal daal jot na état de droit daal koy dellu si waat noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale yéen kaay gi ne vendredi fa la njiital parti Pastef mu ngay woo askan wi ci résistance ne yéen kaay moo xëy fësale loolu ci jamono jooju les cadres yi fare ci parti bi di cadre yi nekkee fële ci douane Ziguinchor ñu ngi yëkk seen cadre kon di sàkku ci président Macky Sall mu bàyyi kii di Ousmane Sonko mu ñibbi këram noonu la ko yéen kaay gi di Walf Quotidien xëy fësale Abdoulaye. fës na ci l'info. yéen kaay gii di l'info ne réintégration sur les listes électorales mooy Ousmane Sonko fexe daal ba bañ dellusiwaat ko ci liste électorale yi lée nee na fu mu toll nii tey ji moo di sànni tàccoom noonu la ko yéen kaay gii di l'info xëy fësale ci ab ndaje nag mu doon seq démb ak taskatu xibaar moom Mamadou Lamine Diante yëkkatal ay kàddu daal xam ne dafa aljuma tey jilee askan wi ñoo ko moom askan wi ñoo war a wàcc ci mbedd mi fexe ba instauré waat démocratie ci réew mi noonu la ko yéen kaay gii di l'info xëy fësale ay démb tamit wax na ci décision bi nga xam ne juge Sabassy Faye jël na ko nee na droit rek la wax te ñoom droit boobu la ñu moo leen arrangé moo tax ñu yóbbu ko fële ci cour suprême ngir kase ko noonu la ko yéen kaay gii di l'info xëy fësale dee ci fal tamit ma ngay woo askan wi may mën a busta naka noonu la ko yéen kaay gii di l'info xëy fësale Abdoulaye. leneen lu yor bi xëy yéen kaay gii di yor wax ci message maanaam bataaxal bi nga xam ne ni Ousmane Sonko yëkkati na ko daal di ko jëmale ci Sénégal yi nee na ma ngay woo Sénégal yi nga xam daanaka justice dafa leen yitteel nañu organiser wu kon fas yéene défendre li nga xam moo di suñu justice bi lee waaye lépp nag ci résistance noonu la ko yéen kaay gii di yor xëy fësale Abdoulaye. fës na ci Source A. yéen kaay gii Source A dafa xëyee tey yi dañu xam le quoi Cour suprême ak juge yi nga xam ñoo fa ne Ali Sira Ba kenn la si ñoom Abdoulaye Ndiaye kenn la si ñoom Fatou Faye kenn la si ñoom Ibrahima Samb ba ci Aïssatou Diallo Ba kenn ku nekk yéen kaay gi mi ngi xam la say jaar-jaar lépp kon mu ngi ci yéen kaay gii di Source A leneen tamit loo xam yéen kaay gi xëy na ko fesal te mooy appel résistance bi nga xam Ousmane Sonko woote na ko état bu Sénégal nag dafa seen wuñu yoxe benn yoon daanaka daal fas commencé ne daal blindé dëkk bi noonu la ko yéen kaay gii di Source A xëy fesal. Seydina Omar Ba le mandat. yéen kaay gii di le mandat ne présidentielle 2024 tey jii ñu ngi jëm ci vendredi boo xam ne ni lu rek mën na am noonu la ko yéen kaay gi xëy fesale Ousmane Sonko ndax dafay bokk ci liste électorale yi wala dafay jaaree kon uti leneen noonu la ko yéen kaay gi di le mandat xëy fesale Abdoulaye. critique yéen kaay gi di critique dafa sol ay daalama autorité fële ci diwaanu Kaffrine wax ci ndaje conseil des ministres décentralisé bi ñu fa doon amal yéen kaay gi ne juróom-ñaar téeméer milliards ci le président Macky Sall fas yéene teg ci table bi ngir faxa génn daal kaw la si jafe-jafe yi mu ne noonu la ko yéen kaay gii di critique xëy fesal Abdoulaye. Le Soleil génnagul ndukuma juróom-ñaari téeméeri milliards ci suñu koppar moom le président Macky Sall bëgg a dugal fële ci PIP nañ ko xam programme d'investissement les prioritaires ci diggante 2024 jàpp 2026 loolu kon mu ngi ko xam la ci ndajam xelukaay jëriñ mi ñu doon amal ni ki démb foofee ca diwaanu Kaffrine. Tribune taxaw seetlu gam ca def yéen kaay gi ne président Macky Sall ma ngay amal tournée goo xam ne daanaka li ko tax a jóg mooy tàggatoo ak askan wi waaye tournée googu leen si xaw jaax rek mooy milliards yaa ngay taw noonu la ko yéen kaay gi xëy fisale diwaanu kaw rek daanaka yóbbu na lu ci tolloog téeméer ak juróom-ñeent fukk lu ci tolloog ci junni ak juróom-ñeent téeméer ak fanweer ak ñaari milliards ci suñu koppar waaye li coow li mooy président Macky Sall li doon xaar ci moom mooy du séddale ay milliards waaye mu wax ñu milliards yi nga xam ne ni jot nañ ko wooteel daal ci diiru fukki at ak ñaar yi fan la ko dugal noonu la ko yéen kaay gi de la tribune xëy fësal Abdoulaye. ngoog stade moom la mu fësal. stade xëyee dellu siwaat ci match bi nga xam war naa dox ci diggante Sénégal ak Soudan du Sud ñu ngi koy jàpp ni ki ëllëg ci samedi jëlee fële ci stade Abdoulaye Wade démb nag suñu gaynde amoon nañu ab galop d'entraînement waaye daal démb moom daanaka ci intensité la ñuy gën a fusé wu noonu la ko yéene kaay gi stade xëy fësal Abdoulaye. suñu lamb ku mu géewal tey ba ñu joxee démb kaddu gi Siteu léegi nag dañuy jël kaddu gi jox ko Lac de Guiers numéro 2 Lac de Guiers numéro 2 nag tontu na Siteu xamal ko ne ko combat bi bu yaakaar ne dafay taxaw di ko xaar dafay nax boppam dana ko attaqué nag waaye bu koy attaqué nag ak xel lay la koy attaqué noonu la ko xel la koy attaqué noonu la ko yéene kaay gi suñu lamb xëy fësale ci jamono jooju de Tapha Tine moom ma ngay écarté Balla Gaye numéro 2 nee na gisul sax moo a bëri moom daal lu mu bëgg mooy titre roi des arènes kon mu ngi xaar daal ci diggante Boy Niang 2 ak Eumeu Sène ku ci daan dal moom noppi na ngir bëri ak yow noonu la ko yéene kaay gi suñu lamb xëy fësale Abdoulaye. fës na Seydina Omar Ba ñu ngi lay jaajëfal amoon mbégte lool dalal la ci